mu mel ni kon damay daaneel rek ci fukki ndénkaan yoo xam ni benn xalaatkat bi ñuy wax Stephen Covey moo ko dénkaane mu doon lu dëppoo ak ruuxul islam waaye dëppoo yëpp ak jataay yi wootente ak mbokk ak jàppalante ci biir mbokk moo tax ma andi ko ngir ñu nafar ko dafa wax ne nit ñi dañoo losi gut te mooy dañoo texet nit ñëpp ay texet lañ xamuñ lu dul seen njariñi bopp waaye nag lu mën a xew dee leen jariñ yow dee leen jëm a jariñ benn yoon ñaareelu ndénkaat mu ne loo mën a def ci lu baax loo mën a def danañu la tuumaal ne la am na sa intérêt bopp boo làq ca suuf waaye loolu ñu lay tuumaal nag bu mu la tere def lu baax yow defal rek ñetteelu ndénkaan bi mu wax ne nit ki saa bu amee lam bëggoon bu réussir ci àdduna dana am ay xariti xarit yoo xam wéru ak noonu dëggantax waaye nag fexeel ba réussir rek fexeel bay jàll bu ñeenteel bi mu ni li ngay def ci lu baax tey buy ëllëg nit ñi di ko fàtte loolu na nga ko xam waaye bu mu la tere def lu baax nag bu mu tere nga def lu baax del def lu baax ak donte xam nga ni loo def tey ci lu baax suba ñu fàtte bu juróomeel mu ni saa bu dëggoo direct da nga bari loolu ay critique waaye fexeel ba dëggu fexeel ba direct fexeel ba wér loolu dafa dëppoo loolu ak ruuxul islam bu juróom benneel mu wax ni ñi gën a gudd ay xalaat ci àdduna gën a rafet ay xalaat ka gën a gàtt xalaat mën na leen a gàllankoor waaye nag fexeel ba bokk ci borom xalaat ñu gudd yooyu yow fexeel bokk ci juróom-ñaareel mu wax ni nit ñi mën nañoo bëgg lool ku néew doole waaye buñ xasee bay toppee nag borom doole lañu topp duñ topp ku néew doole kon loo mën a def del dimbale way néew doole yow del leen dimbale juróom-ñetteel mu ne na nga xam ne lépp li ngay dépensé ci ay at di ko financé ay at pour mu taxaw mën naa màbbu ci benn suba ba benn ngoon loolu nit ki daf ko war a xamal waaye bu mu la teree tabax nag bu mu tax si diggante taw xam li nga xam lii ngay tabax nii mën naa xëy màbb mbaa mu gont màbbu bu mu la teree tabax bu juróom-ñeenteel mu ne nit ñi dañoo aajowoo lool ndimbal te ña ngay dimbalee mën naa am ñu wëlbati sax attaqué la waaye nag di leen dimbale rek xalaat ku leer di leen dimbale xalaat ku leer bu fukkeel mu ne li gën ci li nga yor boo ko joxoon monde bi dana am ñoo xam ne bu ñu lay del ñoom lu ñaaw lañ lay defal ndax lu ñaaw lañ am def del waaye nag teewul seetul li gën ci li nga yor nga joxe ko rek te yàlla tax laa mën a kon baat yooyu ak nag di dellu di sant